Bienvenue Actu Plus 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer xoolal maire bi Seydou jëloon maire Ndiago bi ma ngay sotti sa dala ngay dem maire baa ngay sotti sa dala ngay dem bàjjanam la bàjjanu lis la ndeysaan nga ngay sotti butéelu bàjjan ay bàyyi is ñu ko wayoon bàjjan moo di rek ci bàyyi wala magam lii sa ngi sotti ko ay butéel Liss Ndiago ngi sotti ko ay siwo yaayu noonu nee na heure bi Liss Ndiago nee na heure bi Liss Ndiago nee na heure bi jot na nee na heure bi nee na Ndiago luy topp ma ngay sànni Allah lool lu mu lii lan la ay suukar la est-ce que du xorom ndax suukar la wala xorom alma ma ñam xool ba xam déedéet du ma ko ñam maa bañ da day xàll da day rendi xale baa ngi noonu nag Liss Ndiago bi noonu nag ngeen jàkkaarloo Ndiago baa ngi noonu Ndiago baa ngi nii nag teg na benn paa bu karawaat bi ngeen fekkee suukar aj na ñaari loxo ya mu ngay yem mu ngay dugg cooto ba xale baa ngay dugg cooto ba ma ngay dem xale baa ngay dugg cooto ba Liss Ndiago bu la ko keneen waxaat waay wàccal auto policier yi ñoo nekk ci kanam de boo jugul da ngay am problème xam nga lool xale Liss Ndiago xale na loxo wala maire bi Seydou jëloon maire Ndiago bi ma ngay sotti sa dala ngay dem maire baa ngay sotti sa dala ngay dem bàjjanam la bàjjanu Liss la ndeysaan nga ngay sotti butéelu bàjjan ay bàyyi is ñu ko wayoon bàjjan moo di rek ci bàyyi wala magam lii sa ngi sotti ko ay butéel Liss Ndiago ngi sotti ko ay siwo yaayu noonu nee na heure bi Liss Ndiago nee na heure bi jot na nee na Ndiago luy topp ma ngay sànni Allah lool lu mu lii lan la ay suukar la est-ce que du xorom ndax suukar la wala xorom alma ma ñam xool ba xam déedéet du ma ko ñam maa bañ da day xàll da day rendi xale baa ngi noonu nag Liss Ndiago bi noonu nag ngeen jàkkaarloo Ndiago baa ngi noonu Ndiago baa ngi nii nag teg na benn paa bu karawaat bi ngeen fekkee suukar aj na ñaari loxo ya mu ngay yem mu ngay dugg cooto ba xale baa ngay dugg cooto ba ma ngay dem xale baa ngay dugg cooto ba Liss Ndiago bu la ko keneen waxaat waay wàccal auto policier yi ñoo nekk ci kanam de boo jugul da ngay am problème xam nga lool xale Liss Ndiago xale na loxo
Laurent mooy dugg si noonu ma naan Laurent sa Liss Ndiago ngeen gis noonu ak dispositif sécuritaire ba nga xamante ne ci waaw noonu dañuy wàcc voilà mu ngi noonu Ouzin voilà mu ngi noonu ngeen gis ko noonu en direct ci Actublis 221 Liss Ndiago ngeen gis noonu muy dugg si agsi na fii ci arène nationale Liss Ndiago agsi na fii ci arène nationale ngeen gis ko noonu moom mooy ñëw na le waaye Laurent Ndiago nag ngeen gis mu téye bant bi depuis départ ba depuis Diamaguène ba fii nii nga xamante ne ji moo di stade arène nationale gis ngeen ko noonu ci image yi waaw mu ngi noonu Laurent Ndiago moom moo téye noonu bant bi mu ngi ko téye depuis fële nga xamante ne Laurent mooy dugg si noonu ma naan Laurent sa Liss Ndiago ngeen gis noonu ak dispositif sécuritaire ba nga xamante ne ci waaw noonu dañuy wàcc voilà mu ngi noonu Ouzin voilà mu ngi noonu ngeen gis ko noonu en direct ci Actublis 221 Liss Ndiago ngeen gis noonu muy dugg si agsi na fii ci arène nationale Liss Ndiago agsi na fii ci arène nationale ngeen gis ko noonu moom mooy ñëw na le waaye Laurent Ndiago nag ngeen gis mu téye bant bi depuis départ ba depuis Diamaguène ba fii nii nga xamante ne ji moo di stade arène nationale gis ngeen ko noonu ci image yi waaw mu ngi noonu Laurent Ndiago moom moo téye noonu bant bi mu ngi ko téye depuis fële nga xamante ne moo voilà mu ngi noonu gis ngeen Laurent macha allah takk der yi topp ci ginnaaw Liss ñi ci kanam gis ngeen ko noonu ni ñu ko sécuriser voilà lii mooy li fi am actuellement voilà mu ngi noonu xoolal Laurent ngi nii voilà mu ngi noonu gis ngeen Laurent macha allah takk der yi topp ci ginnaaw Liss ñi ci kanam gis ngeen ko noonu ni ñu ko sécuriser voilà lii mooy li fi am actuellement voilà mu ngi noonu xoolal Laurent ngi nii Bienvenue Actublis 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer